أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين الحمد لله القدوس في القيب الآهوتي المتجلى بأسماء وصفات في حضرة اللاهوت المعبود في العالم الملكوتي والجبروت والناسوت yéen ñooñ faydu yéen waa àdduna ngi ñëw tey di ziyaara ñëpp di fas yéene waxtaane góor yàlla goo xam ne kenn la woon ci ñooñ faydu waaye kenn la woon ci ñi nga xamante ne nii àndoon nañu ak Maulana Cheikh Ibrahim Niass muy Baye Modou Mbaye Baye Modou Mbaye nag nit la woon koo xam ne maanaam àndam ak baay du tey lu yàgg la ndax baayam Jibel Mbaye moo gàddaayee woon Koungheul ànd ak njabootam yépp ñëw jël boppam jox ko maam Alaaji Abdoulaye bi nga xamante ne nii jël na boppam jox maam Alaaji jël njabootam yépp ne ko ni maam Alaaji dëgg-dëgg sa njaboot yépp bëgg naa leen sa njaboot yépp neex nañ ma waaye kii di Cheikh Ibrahim maanaam Ibra Assami moom laa dénk sama njaboot bu góor ak bu jigéen noonu ci la bàyyi jël njaboot gi yépp doomoo leen ci la dalalee suma baay Alaaji Modou Mbaye mu dalal ko alxuraan kon mi ngi jàngee ci ron baay déggal ko it topp ko depuis boobu mu nekk xale bu ndaw mës a gis kenn xoolul kenn ku dul Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu kon ca lew na lañ àndee ba maam Alaaji génn àdduna ba suma maam Jibel génn àdduna noonu ci la bañ demee ba gàddaay gi amit mu gàddaay ànd ak ki nga xam ne mooy Maulana Cheikh Ibrahim Niass ñëw sañci Médina kon Alaaji Modou Mbaye bokk na ci ñi nga xam ne ñoo Cheikh Ibrahim ñoo gàddaayandoo fële ca lew na ñëw sañci Médina bi ñëwee tamit fii tolloo ak école arabe tey maanaam tolloo ak kër baay mu Ousmane Fati foofu la baay jëloon jox ko suma baay Alaaji Modou Mbaye mu nekk fa ak njabootam ba jëmmi jamono baay gis ne foofu sori na ci la ko jox këram gi mu nekk fii nii ci Medina Baye dend ak kër Paasan Xadi ak kër Baba Naar mu ñëw foofu moom njabootam ñu nekk fa la nekk ba ni mu wuy ju boromam Baye Modou Mbaye nekkoon koo xam ne daan na fanaan lu bari ci ginnaaw baay di ko bësal ay tànkam daan na fanaan ci ron baay di ko bësal ay tànkam loolu moom nettali na ko ci loolu fekkee na lu bare ci faydu wala ci njëlbeenu faydu jamonoy neew ya jamonoy kurinki moom fi la ko fekk mu bokkoon ci taalibe yi nga xam ne dëgg-dëgg Cheikh Ibrahim daan na tollu jamono muy jël exemple buy jël exemple mu jël exemple ci moom di wax ne war ngeen a roy seen géwél bii nga xam ne dëgg-dëgg kenn du ko gis ci géewu làmb kenn du ko gis ci leneen lu dul ci alxuraan ak liggéeyam ñun ci loolu lañ judd ci loolu lañ yaru ci loolu lañ màgg ba muy jottalil baay jamono jooju fekk na ñun juddooguñ ndax ñun dëgg la mooy suñu baay moo ñu jur waaye daanaka dañuy tolloo ak i sëtam ndax li ko def mooy doom jum masaam ju góor dafay génn àdduna am feebar bu koy dal bu leen daan dal ñu génn àdduna ba ci man mi biñ juddoowee feebar boobu dal nañu ñu
ma dem sax suma yaay nettali na ma ne ma ba nga xam ne sa doq sax damm na ci laa ne ko te nga ko yóbbu ci baay ci la son papa sol mbubbam jiitu suma yaay boot ma ñu ñëw ci mbaar mi fekk juste baay jógee Koosi ci naas wàcc rek gi jàkkaarloog sama papa ne ko Modou Mbaye lan la mu ne ko ah man de suma sëriñaalu mi mooy bëgg a génn àdduna mu ree na ko Modou Mbaye ragal nga kii du dee waaw du ci dee tibbal suuf jox ma sama bàyyi tibb suuf jox ko bàyyi ñaan ci suuf si tëfli ci ne ko tooyal ko nga diw ci yaramam jox ko ci mu naan incha allah dina dund kon nga dégg ne ñun made in Baye lañ waaw ñun moom made in Baye lañ bi nga xamante ne loolu xew na kon moom ba muy jottalil Cheikh Ibrahim fekk na ñun juddooguñu waaye bokkoon na ci ñi nga xam ne gannaaw nijaayam Ousseynou Dieng moom bokkoon na ci ñi nga xam ne ñi ngi doon jottalil Cheikh Ibrahim te cassette yi ñi ngi fi ba léegi am na cassette yoo xam ne boo ko dégloo da ngay dégg Alaaji Modou Mbaye muy jottalil Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu waaye yàlla dafa defoon tamit mu nekk koo xam ne ku daan dundee ñaqam la ku bëggoon dundee ñaqam la ba tax na ku amoon métier la nekkoon tailleur ñettali nañ ci jamono ne mbubb ya nga xam ne ponkal yi àndoon ak Cheikh Ibrahim daan nañ ko awlante bu xawaan a xar sax wala mu xotteeku dañ naan jël leen ko ngeen yóbbul ko Modou Mbaye donc moom ku amoon métier la amoon machine daan ñaw nettali nañ ne bu tabaski jotaan wala gàmmu dafay jël machine bi indi ko ci biir ci këram jëlee ko ca place ba indi ko këram bàyyi da daan xotti ay dampi piis ngir ay doomam yu jigéen ak doom yu góor ñuy ñëw ci Alaaji Modou Mbaye mu leen di nattal di leen ñawal di liggéeyal bàyyi ci noonu di ko xitmaal ci noonu moo xam ay gàmmu la moo xam tabaski la wala korité wala yenn événement yi nga xam ne événement kër gi la kon kooku moo doon Alaaji Modou Mbaye mu doon nag koo xam ne dëgg la ci askanu ngéwél la bokk waaye moom daan na wax ne ngéwél bu fekkoon ne mbubb la mu ñuy sol mu ne man Alaaji Modou Mbaye danaa summi sama bos xotti ko lakk ko ndax man sama ngéwél gi jëriñu ma dara lan moo tax mu doon wax loolu ndax mooy li ma leen wax léegi ne moom ku daan dundee ñaqam la gëmul woon lenn lu dul dundee ñaqam tàllal ñu may ko loolu duwul woon li nga xam ne moom mooy option gisul woon loolu te koo xam ne bu wéetaan du wéttali ko dara lu dul alquranul karim ñun li nga xam ne dund nañ ko ak moom yépp di fàttaliku mosuñ fàttaliku benn bés bu nekkul ne Alaaji Modou Mbaye yaa ngi ko gis mi ngi wàcce alquran daan na ko wàcce semaine bu nekk moom semaine par semaine la ko daan wàcce ci bëccëg bi bu guddee tamit muy waqaf loolu mooy yar bi nga xam ne ci la ko Cheikh Ibrahim tegoon te mosu caa jóg loolu rek ci la nekkoon di liggéeyal Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu bokkoon na ci ñi amoon ijaaza bokkoon na ci ñi daan joxe wirde daan joxe tarbiya waaye ñoom yar bi leen bàyyi yaroon moo tax ba pour nga xam ne kii Cheikh Mourabi la sax problème la te ñoom ñëpp nag ci loolu lañ nekkoon muy moom muy sama turandoo Seydi Aliou muy ñoom Baye Ibra Fall muy ñoom ñi waroon Baye ñëpp amul kenn koo ci doon dem gis mu woote cëriñ wala mu woote benn maqaama bu dul maqaamaab taalibe maqaamaab jeex ci Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu li yàlla defoon ci moom bari na lim def na ci faydu it loo xam ne dinañ koy nettali ndax man histoire xutba bi nga xam ne Baye xutba woon na ko te jógee fi dem Màkka man imam Assane sama sëriñ imam Assane Cissé moo ma ko njëkk a nettalil ginnaaw gi Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhum nettalil na ma ko te mooy
Baye dafa xutba bi mu xutbaa bindul ko mu daal di fi jógee daal di dem Màkka ajjuma bi jot ñu war a xutba waat xutba gi waaye comme bindul ko woon gars yi kenn jàpp ko bi nga xamante ne nii seen xel dem na ci ne ah Baye day xutba woon na waaye bindu ko ñu koy waxtaanee ci seen biir ñoom suma turandoo ci la sama papa Serigne Mbaye Niass wax ne est-ce que bi ko Baye di xutba Modou Mbaye ci jumaa ji ñu ne ko ah waaw war na fa nekk ndax Modou Mbaye duy tardé jumaa moo leen kon dem leen ci moom mokkal na ko ci lañ yónnee oolu ko bi mu ñëwee sama turandoo laaj ko ne ko ndax Baye xutba gi mu mujj xutba ci jumaa ji jàpp nga ko mu ne ko waaw jàpp naa ko mu ne ko waxal mu tari ko bi mu ko taree Seydi Aliou jël ko jiite ko jumaa ji bi Maulana Cheikh Ibrahim ñibbisee ne leen waaw nu ngeen defee xutba gi Seydi Aliou suma turandoo ne ko Modou Mbaye lañ oo waaye nii la ko waxee Baye ne ko nii mu ko waxee yokku ci liif wàññiwu ci liif waaw kon nga dégg ne ku yàlla mayoon la ci xel moom daan na ma wax ne ma man dey lépp loo bañ ma xam ko wala loo bañ ma mën ko bul ko def ci suma kanam ndax soo ko defee ci suma kanam rek man ma xam ko te waaye nag loolu Baye moo ko programmé woon noonu waaw Cheikh Ibrahim moo programmé loolu ci moom dëgg la ne ay nitu xel lañ waaye Cheikh Ibrahim moo programmé woon noonu ay mbiram dinañuy nettali njàllam pom ba nga xam ne Baye dafa yónni woon Baye Ibra Fall Koosi ak suma baay ñu jógee Koosi googu doon jënd si ceeb Kawlax te boobu jamono bi dañuy tëj pont bi ñu ñëw fekk ñu tëj pont bi ñu dawal alxamdu ci ndox mi jënd ceeb wëññeeku dawal ko ci ndox mi bañ demee ba ci beneen riif bi ci la taw bi déclenché di taw bu rëy ñu jógee fii fekk Baye am na araf yum leen jox araf yooyu lañ doon tudd taw bi wër leen dégg nga mu mel ni dañ leen firil parasol dégg nga ñu ñëw ba Koosi benn pepp ndox laalu leen ci taw bu rëy boobu loolu nag tey ci tey buñ ko waxee comme la ma waxoon ba may nettali bukki ba ñu bari mbir mi yéem na leen foor na fooraay boo xam ne dem nañ sax ba pour gëm ko seen problème la waaye loolu sirul akbar la Cheikh Ibrahim moo leen ko joxoon biñ ñëwee ñi ngi wax sax ne fekk nañ fa commandant mu doon ziyaara si Baye biñ ñëwee dugg mu gis ne ceeb bi tooyut te ñoom tooyuñ commandant bi ne Baye ñii fan lañ jógee ba tooyuñ xanaa néeg maam asu jànq bi sax boo fi jógee di dugg ci sa néeg bi ak ni taw bi réy war nañoo tooy lan moo tax tooyuñ Baye Ibra Fall ne ko laajal Modou Mbaye ne ko laajal Baye mii ñu daal di génne néeg ba wax nañ ma ne bés su ma ñoom Baye toog nañ ci dàtt gi Koosi ci penc mi sax suma papa daal di xel mi daal di ko indilaat araf yi leen Baye waxoon mu tudd araf ya Baye ne ko Modou Mbaye fàttel loolu waaw gis nga kon nga xam ne loolu du yëfu caaxaan kon kooku moo doon alaaji Modou Mbaye doy na ci wax la kan mooy alaaji Modou Mbaye nga xam ne keroog bi nga xam ne Cheikh Abdallah mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Ibrahim nekkoon xalifaam bu njëkk bii nga xam ne wéree di dab na ko ci ngone bokk na ci fukki góor yàlla yi nga xam ne Baye tànn na leen ngir ñu ñaanal alaaji Abdoulaye ngir ñu warlul ko ndax seen maandu ak xëy na seen jege yàlla alaaji Modou Mbaye moomu ci fukki góor yàlla yooyu la bokk defe naa loolu nag doy na lu nekk loolu doy na tegtal ci wax dëgg kii kan la woon waaw ndax Baye amul lenn loo xamante ne ni def na ko te dóor ne daf koy teg ci teguwaay kon bu tànnee alaaji Modou Mbaye boole ko ci fukki góor yàlla yi maandu pour ñu ñaanal alaaji Abdoulaye pour yàlla may ko wér ak fan dëgg kum ca boole kooku dinañ jàpp ne ku maandu la kuñ ca boole dinañ jàpp ne kii góor yàlla bu mag la macha allah
waaye loolu yëpp teewut mës ta gis boppam ci dara. Il a toujours voulu passer inaperçu musul bëgg di romb sax ñu ne diwa ngi nii moom taalibe rek ci la mës a dund ba ni mu génn àdduna toog nañ keroog bi mu génnee àdduna nga xam ne ki nga xam ne tey mooy xalifa Cheikh Ibrahim di Cheikh Ahmed Tidiane son papa Cheikh Ahmed Tidiane sonn ci feebaram boobu lool médecin personnel am mu nekkoon jamono yooyu docteur Thiongaan moom la indi woon mu koy suivre ba ni mu génn àdduna keroog moom moo fa ñëw nit ñi njaboot gi di jooy mu ne leen bu kenn jooy ndax Modou Mbaye nekkul koo xamante ne nii ku ñuy jooy la daal ne ko waaye tey nga fekki ku mën gan tey nga fekki sa waaja ku mën gan nag waaw ci biñ ko tëralee ci jumaa ji Alaaji Abdoulaye teew na ci jullee ga imam Assane Cissé teew na ci jullee ga moom Papa Cheikh Ahmed Tidiane teew na ñoom doom baay yëpp ñu ngi fa woon keroog laa mës a gis ñoom ñëpp ñu dox ak seen tànk ci jumaa ji dem ba ca armeel ya jébbal ko boromam dellu si ñëw ci kër gi waare ko mu nekkoon bés boo xam ne bés bu rëy la métti woon ci ñun waaye oyof toll ndax suñuy baay ñu neex a àndal ñooñu muy njabootu Maulana Cheikh Ibrahim njabootu Seydi Aliou Cissé seetaanu ñu woon keroog pour mbir mi di diis ci ñun ndax ñi ngi teewoon wan ñu ne dem na waaye ñu ngi fi te li Cheikh Ibrahim wax ne ba muy wax ne safaawun wala maahun wa lutfun wala xawun wa nuurun wala naaru wa ruuxun wala jismu te jalaali al mahbuba xaqan wa qaala lii ya barhama abdoulahi fatqulil hadrati ida nahnu lina min buzaynata nasratan sawaawun alayna man yamuutu wa man yaxya di melal faydu di wax naan mar la gudul marak du marak ndox dégg nga walut fun wala xawun mandite la gudul mandite ak sàngara wa nuurun wala naaru leer la goo xam ne du leeru safara wa ruuxun wala jës muuti rooxu la goo xam ne amul jëmm di wax ne moom yàlla feeñu ne ko ci lu dul gént du dara lu dul jaara ne ko yow barxaama jaamu yàlla bi kaay ci suma biir pays bi ne buñ demee ñun nag ba nga xam ne jàkkaarloo nañ ak jëmmi Buzeynata te jëmmi Buzeynata du dara lu dul jëmmi yàlla ji mu ne bu boobaa suñ dund mooy suñ dee mooy suñu dund waaye keroog fàttali nañ ñu ne deem googu mooy dundam dégg nga te dundam gi mooy dee kon ñu jàpp ne la Cheikh Ibrahim waxoon ci Rexlatul Konakri naan law cheikhtu amma fayduhul basita wa adraku asraarahu muyita mu ne su bëggoon mboot yu kawe yooyu dégg nga te sori ñëpp jot ci kon ñëpp dañ ciy jot du am xejju du am seen mu tekk ne alima zalika fulaanun wa fulaan kaza fulaanun ma samawul kal iyaan maanaam li ma lay wax nii diw ak diw ak diw ak diw yëpp xam nañ ko mën nañoo jàpp ne Alaaji Modou Mbaye ci diw yooyu Cheikh Ibrahim doon wax ci la bokk ndax dëgg-dëgg mës ta tàqalikook moom ba ni Cheikh Ibrahim faddu ci zahir te it ba mu fàddoo ci zahir it moom fu mu toll xol bi ma ngay xalam Cheikh Ibrahim xol bi mi ngi xalam Seydi Aliou Cissé ak ñi mel ni moom di wax ne yóbbu na ma ay yooni yoon suma kër turandoo boobu ñu fekk ko ci saal ba mu toog dégg nga ñu ñëw of ci ronam te loolu ci Seydi Aliou ci Baye Ibra Fall Kosi añ naa ak moom ajjuma boo xam ne dañoo jógee ci jumaa ji rek jubali kër Baye Ibra Fall keroog moom kenn lañ fekk ci saal bi mu toog ñu ñëw toog añ ak moom dégg nga ci relation yu mel noonu ci la ñépp ñi àndoon ak Baye ci lañ nekkoon ci bëggante googu noonu ci joxante cër ci wegeel ci bëgg faydu ci bëgg Cheikh Ibrahim ci dund ci yàlla ci dund ci alquranul karim musuñoo tegu fudul ci siraatul mustaqim gi nga xamante ne nii moom la leen Cheikh Ibrahim Niass tegoon dégg nga fuñ toll ñi nga ca doo ci dégg kenn ku mës a oote ne nangam man maay nangam wala man maay nangam comme li am tey ci faydu loolu amul woon ci booba te wax dëgg yàlla liñ la nettali nii ci moom waroon na tax nga xam ne kooku bu ko neexoon mu taxaw ne man kat nangam waaye ñoom musuñ gis garaat te moom daal na ma wax ne ma garaatu xaarif nag ginnaaw rek lay féetee maanaam garaatu xaarif ginnaaw rek lay féetee du ko féetee kanam dégg nga du ko gis waru koo gis
te dégg nañ Cheikh Ibrahim wax ne tey ci tey buñ tuddee Seydi Aliou ñu ne kooku de du wàlliwu, ñu tudd Baye Niass ñu ne kooku du wàlliwu, Baye Rafal ko si diw ñu ne ñooñu duñu ay wàlliwu. mu ne man sax buñ ma tuddee tey ñu ne duñu wàlliwu, waaye jamono ngi ñëw wilaya googu kuñ tudd ñu ne kooku wàlliwu la, kooku lii. parce que pour lan? parce que wilaya ci ginnaaw borom ci lay fés, ci la ko ñëpp di gis. waaye ñun gëm nañ ne li Alaaji Ablaye tëral suma Baye Alaaji Modou Mbaye ne Alaaji Modou Mbaye mi wàlliwu kaamil la, loolu ñun gëm nañ ko. ndax wax dëgg yàlla dund na yar ñu ci njabootum yëpp ci lislaam, yar ñu ci faydu, yar ñu ci bëgg Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, yar ñu ci ak taalibe, wan ñu nañu sëriñ bi kenn la, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. keroog bi ma amee 14 ans ne damay jël wirde, ñëw ne ko papa dama bëggoon nga jox ma wirde. daf ne ma duma la jox wirde, waaye demal ci sa kër boole ma ak suma yaay ne ko yóbbu ko ci imam Assane ne ko mu jox ko wirde. moo tax imam moo ma jox wirde, te ci ndigalam la ma joxee wirde woowu. loolu mooy li nga xamante ne nii indi naa ko tey ci Alaaji Modou Mbaye, te dinañ faral incha allahu di indi mag ñi nga xam ne àndoon nañu ak Baye, ñi ngi ci xam seen histoire yëpp ñu koy indi di ko waxtaanee, di ko tas ci réseaux sociaux yi, ngir ñi nga xam ne ñooy taalibe yi tey ñu xam démb li nga xam ne moo fi nekkoon ci faydu. tey ñu bëri dugg nañ ci faydu te xamuñ lan mooy cosaanu faydu, xamuñ lan mooy histoire faydu. ñun nag fekkee wuñ ko, waaye ñi ñu jur ñoo ko fekkee. kon ñun ñooy link bi nga xam ne ñi ngi dox diggante ñooñu nga xam ne ñoo dund faydu ak ñi koy dund tey. mu doon seen mbokkam taalibe Baye Cissé Mbaye ibn Alaaji Modou Mbaye. wa ma zalika alallahi bi aziz. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.